jazaaka yow sang be ñoom lay ziyaar di la ñaanal yow yaay ci tax ba ñu xam sunu bis bii nu jëm nag le 12 novembre bis bu daan neex rek yàlla na ko bii dàq bu boobaa nanu xam ni nag liggéeyu mag ñi mooy door a feeñ wayoon naa ni ku ñu tingoom nga sut ka la tingoom waaye bul fàtte ni ay tànkam ngay doxe bu la bàyyee nga daanu yal na nu yàlla xiir ci boppam lu nu am yal na nu am yàlla lu nu ñàkkit yal na nu am yàlla lii ma wax lu ci baax xam leen ni ndimbalu yàlla la ci barke suma turandoo la lépp loo xamante ni juum naa ko ci nit a matul ñu ngi jéggalu di wax ni lii ñuy joxe kàddu gi danoo xam ni ay taalibe lañu rek ñu bëgg ñoo sagal ñu ngi nuyu ñëpp wa ma zalika alallahi bi aziz